wërsëg rek nga bëgg, da nga bëgg am da nga bëgg ubbeeku, da nga bëgg tawféex, da nga bëgg taysiir, maa ngi lay déggal nga def secret bi. ndax dañoo toll si jamono joo xam ne xaalis mooy faj aajo yi. xaalis feebar yi bëri mën naa ne bu amul xaalis yaakaar naa ne dana xaw doy waar. soxla yu bëri xaalis a koy faj, kon mënta ñàkk suñ dund. di diggal yow may déglu na nga ko def te partage vidéo bi mën a dimbale ñeneen ñi nga xam ne mën nañu am occasion pour mën koo def. te maa leen koy digal ngeen def ko képp ku ko def incha allahu rabbi, moo xam lépp loo mën a yëngatu ak lépp loo mën a jaay ak lépp loo mën a liggéey, da nga ci am ay xéwal yu baree bari. xaw ma looy ñàkk de waaye du doon am du jëm si wàllu xaalis incha allah. kon yal na yàlla barkeel ko képp ku koy jëfandikoo, ndax lii nekk na secret boo xam ne sama secret bopp la boo xam ne ñaareel chaque weer dama koy def. te képp koo xam ne mënu koo def tam, mënu koo bind bi métti si yéen, mën nga ñëw woo mën leen nga ko bindal bu neexee yàlla, waaye waxuñ kenn nag ma ñëw par force ñu bindal ko, déedéet. jox naa leen secret bi, dama leen koy leeral ba mu leer. man dama leen wax ñaareel na leen du ma sëriñ di oote woo ay sëriñ nangam déedéet. dañuy dimbalante ak yéen rek. képp ku nekk nag bu fekkee ne li ñu lay jox ni mënoo ko def, boo demee si ñi nga xamante ni maanaam mënuñoo bind, boo demee mën leen la ko bindal. bu fekkee ne itam ñun doy neen leen bu ngeen ñu ooyee wax ñu ko tam dinañ leen ko defal incha allah bu neexee yàlla. kon góorgóorlu leen ngeen def ko, te képp ku ko def wallaahi alazim di nga gis li nga xam ne wax naa leen ko si. te ñi nga xam ne bëgg nañ def istixaara di seetlu seen mbir wala wàllu tukki wala wàllu diggante di xool boo xam ne est seen biddew ak biddew ki ngeen di seeyal wala ki ngeen di bëggante la ànd na, bi nga ñu yónnee message si numéro boobu 76 605 63 19 bi nga ñu ooyee joteeloo ñu itam ngeen bàyyi ñu message si WhatsApp bi incha allah. kon mbir mi yomb na, li ngeen war a def mooy da ngeen di bind alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak fa inna ma'a usri yusran fa iza faragta fansab ila rabbika farghab. 77 fois nga koy bind, 77 fois ngay bind alam nashrah. nga bind fattaahu razaqu waasi'u karim latifu wahaabu ghani, nga bind ko 77 fois moom tam. bu ko defee xaatim boobu ngeen gis si kaw, xaatim boobu benn yoon ngeen koy bind. digg bi ñu ngi si def habli maali moom duudan. soo paree nag yaa xool chiffre boo fa mën a bind, bu la neexee dafa 700 000, bu la neexee dafa 100 000, bu la neexee dafa 1 million. waaye daal bind fa benn chiffre boo xam ne franc CFA nga koy bind wala dollar wala dalasi wala euro wala nangam, yaa xool daal noo ko loo si mën a bind foofu si wàllu xaalis dëkk bi nga ne. soo paree nag bind yëpp su demee wax naa leen ne leen alam nashrah 77 fois, fattaahu razaqu waasi'u karimu wahaabu ghaniyu 77 fois moo nekk noonu. xaatim bi si kaw noonu ngeen gis benn yoon, nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. boo paree nga xooj loolu def ko saafara, nga wut zam-zam def si tuuti, nga wut parfum bu ñuy wax maawul wërd def si biir, ut parfum bi ñuy wax bintu Soudan def si biir, ut parfum bi ñuy wax waduudu def si biir wala duniya. bu fekkee ne nag loolu da lay jafe, maanaam mënoo am parfum yi, bu la neex mën nga ko xooj noonu, parfum yi da koy gën a may doole rek. waaye bu fekkee ne amoo parfum yi xooj ko noonu nga di ko sang, waaw di si raayu rek. boo koy dee si raayu sa bopp ba sa tànk, nga def lii nga xool incha allah. xaw ma kan demee yow moom yàlla daan defal tawféex. te secret yi leen di jox yu bari nag balaa ngeen koy def raxas leen seen yaram yi, ut leen ay cangat taxsin yu baax a baax raxas seen yaram ba mu set doo ko jëfandikoo li leen ubbi. kon mi ngi noonu, yal na yàlla def si jàmm ak tawféex, yal na yàlla may ñu teraanga àddina ak alaaxira, yàlla jubóo ñu barkee ñu, feesal suñu loxo yi ak àddina, feesal suñu xol yi ak yàlla. ñu ngi yem fi ba suba jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.